jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. waaye di togg tamit muy xeeñ si dëkkandoo yi te doon si mën a lekk ah waaye ginnaaw ay Baye Fall lam xanaa loolu dara nekk si laa foofu xaaral ma toog rek tànn sama kooku. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ah Baye Fall. waaw ah jërëjëf Fall. yéen ci ndog yi. waaw ñu ngi si añ bi laay togg. ah waaw yéen ngi ba Fatou Baye ak ngeen di togg di. waaw Baye Fall lañ moo tax nag. waaw xam naa ko ah yéen ci wàllu kës yi Assis Mbenda Fall yi waaw ay si Assis Mbenda Fall ma xam ko. ah waaw. ah loolu kay baax na. Baye Fall moom loo def ba bokk ci moom loo def ba dugg ci Baye Fall gi. sama jëkkër Baye Fall la yow tamit nag. waaw yow borom kër Baye Fall. su ma jigéen a jëkkër Baye Fall laa am. ah waaw. ah Baye Fall loolu na moom waaye waxuñu moom Baye yaa ngi Fall ci nga waaw maa ngi ci añ bi. ubbi ma xool. ah Baye Fall yow dafa wóor. ah man. ah tey damaa xaw a kii quoi tey damaa jabet. yow kañ nga jabet xanaa loolu yàggul. ubbi ma xool foofu. man de li yëgu ma raseegu ma maa ngi nii. ah. yooyu yaa ngi gaañu doo def ah kii bi la. ah rusé gu ma. déedéet raseegu ma. ah. yow xanaa wóoroo te nga sama yow lii lu mu doon. boo ko defee man. du ma la woo laa la wax yow kaay fii taxawal. yow dégg naa ko yow fi nga nekk di lëmbaaje. woor doo ko def seen kër daal yow. mën nga saa ba wooree yow. rek leen si coupe bi salaamaaleykum dégg nga ko. maaleykum salaam. na ngeen def. ñoo ngi fi ku waa kii du Baye Dame. moo ma. nopp daalooti na. kii de man damaa lakkal. moom kii la ñëw di ma laaj ndax añ bi pare na moom xanaa wóorut. daa woor di. moom ni kon de lekk woor di la lekk ñoom ma laa lekk. moom lu muy yow yaa ngi kenn fa laa lekk ñoom ñi. man nga war naa ñëw. li ci gémé gi. dama ne gimi gi. lii guro. yow ma jàpp guro dina wee. góor dina yee góor sax xam. ana guro gi may ma sa mbaxana mi ne pot sambar bu ma sonal. moo ma jaaxal ak kanam gi di dalu duus. bàyyi ko yow may ñu suñu jàmm kan yàlla bu kii moom bu ma jaar dinaa ko booleeg soxna si. kii moom fu ma jaar boole ko ku ma boy. sa tànk bu ñu egg sa nopp yow moom fu ñu jaar boole yow naa ni nga mel ñaaw yow dinañ la boole yow sax waa. ma ne pare guñu yàlla bu nu pare heure bi man de soxlawu ma. dama la ndax pare gi na pare gu leen ma ne pareeguñu. xam naa soxlawuñoo pare soxna na koy de yéen a yow ko doo bàyyi jëkkër mel ni yow doo ma bàyyi bàyyi déglu ma rek du ma la déglu waaw ma déglu du ma la ko def waaw damay déglu waa kay bu ko déglu jëkkër du ñàkke doom di moom yàlla sama waa ji ko ngay yàlla déglu may. nag nan ko baax dégg nga ko yow mag ñàkk fayda nga amoo ñàkk fulla fayda amoo ñàkk fayda jom ba bëgg a dee. fekk sama ñaam bi bu fa lekk pare yéen fa yàlla bu ñu pare yow dama lay sagal naa la Baye Fall nga ba Baye Fall sa jëkkër ñàkk jom ba tax du wóor moo lay togg loolu añ tuuti dinaa leen boole yow mii yow moom bu dee nga déglu am ma xam sama jëkkër dafa ñàkk jom daa ñàkk yow yow de góor gu ñàkk jom bu man de ba ma xam nga man moom waaw damay déglu waaw man moom ñàkk naa jom may Baye Fall la nit du wóor mais yow boo wooree sa koor doo ko àgg
man nit ñi sama jëkkër tane wala sax man nit ñi xam daane damaa ñàkk jom moom daa xëy jaar loolu du ndam ma xëy jaar sow ma ne loolu amal na ma njëriñ ji am moo la jariñ man sama koor turu kër nekku ci seen tur nekkul sama koor te mais fu ko ngi ci yow may sama dugg leen ci nga ba xam waa ñu ngeen dara ngeen def ngeen force ngeen saytaane yaa ma gën a saytaane laa la moo ñàkk jom man moom kii moom jëkkër du mel ni ma ko yàlla mayoon dama koy posañe mu dee weeru koor tawee ndax man këram nu mu fay dundee lii moom lii moom métti na kii koñ torop bi dégg naa amee na nit ñi doomam ji nag moom waxaale ma ko këram doxaan moom ci moom la defee weeru koor ak ñàkk a doon weeru koor laa jéemale ndax de moo jaay la ko jabar ji bett muy sàcc di naan ndox wa ma ngoog gis nga kii man kii moom ni mu mel moom man jaaxal ci koñ beeg si kër gi baa du yomb ah kii moom fu ñu jaar boole kook no boy kii moom fu ñu jaar dinaa fa jaar tànk booy dem ko toj dooma fi ba sa tànk ak sama tànk ba kër na koy yow kay ñooy ànd bu la dara métti kii bu la dara naqari ñooy ànd gis borom tànk ak ni kii matul sax kilifa waaw maa ngi dem man bon bi ba tey bàyyee goo ko. li ma soog dana nekk sama élève kese la dama jàngi woon. te sol bi daal war nga koo bàyyi wax nañoo ko yow ba son daal nee nga yow daal doo changé nii rek. yaay na xanaa gisoo li nga sol si weeru koor bi nii. ah lii tamit rek dara nekku ci. lii kay dara mi ngi si. ah yow tamit. man sax waxuma la yow ana si ñaari. nen ak sama nijaay. waa sama ñaar lakkal yoon ñooy fi. ñooñu de mooy loolu. di ma sonal rek. am nga ay lakkal de en tout cas. dañoo lakkale nanguwuñoo woo nanguwuñoo bàyyi. su sa nijaay nag comme dafa ñàkk jom. sama nijaay dafa sonn la de mooy noonu sax di ñëw buy ñëw baat bi ngay njëkk a dégg. buy ñëw bàyyi ñeme koor mi ci yaakaar si biir dangay vrai waay toog li mooy loolu maa tay jabar waa nijaay. yow mun la ma nijaay taxaw diglu kii waxoon naa bu mu fi ñëw weeru koor wi nit ñi di julli di woor di toog seen kër yi nga jàpp di nekk ci mbedd yi di fen di kàcc di duur rek xanaa ma yow amoo koor yow amoo leen loo wax. mun la lu ma naa la yow yaa fi jaar ku ma yaa tax mu yeblu ma yow déedéet nijaay. yow gan waxee ak moom nii. gan la gan la léegi lan mooy seen problème fii ba ngeen toog nii weeru koor yow nga war a dem defe ndogu xoolal sa bagage yi fi ndogu yi nii teeloo sax ndogu nga toog nii te fi mu toll nii mi ngi nii 5 heures léegi mu jot damay defar ndogu waaye bu ma amee gan damay ñëw waxtaan ak moom ba. waaw léegi na jóg ñibbi dalal damay dal demagul daf maa soxla te nga toog nag déglu li may wax. yow moom sa nijaay yi amuma leen moom dafa ñàkk fayda man ñàkk fayda la. loolu moom sama jikko la nekk si mbir mi doxaan pa nekk fii ñu ngi lay fekk ñoom jaar ngay lekk si ñam ci ñàkk fayda. encore yow nijaay am nga jom. sa nijaay ëmb doog lañ ko waxagul ëmb doog lañ ma waxagul waaye lu ne wax nañ ma ko yow luñ la waxal yow. waaw moo taxit engagé naa ko rek. xam nga man fi réew ni man damaa maandu ndax man damaa nekkoon mbalaxeen nit ña ŋawtee ma fi ma daw ñëw reefam ñu tiim man fi damaa miim lépp léegi nag sama làmmiñ demul sama poos du ma may kenn lenn loo may duulalee ci mbedd yi nii fii sama kër la maa ne woon ñaata ñu daggal ma ko yaa ngi dégg da ngay wax jàmm boo ko mën nga nokk ca xaj li nga def kase la ñu wax. waaw man li may def bu ñu ma ko di man ñëpp xam nañ ne damaa réew di lu ma neex laa def damaa lijjanti kenn loolu nag rafet waaw maa tey man damaa réew. man damaa réew ba dof nëbbu ma ko kenn sama réew ne nëbbu ma ko kenn imaam ak xutba ak wàllu yëg ñëpp xam nañ man ni ma mel man bu réew nag rafet. nekk sa waaw maa tey kaa wax. waa léegi xam nga léegi man bu koor gi sax léegi nëbbatootuma wóoruma dara léegi li des si koor gi wóoratuma ci damaa tey nga woon nag force bi ma woo sama moom fayda bëgg ni ku ne fekk toroxal leen dimbale ñu sa yu rëy ñàkk nga fayda trop. dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassin ay chaise ay maquette
ak ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV